أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله مبوك ييغا خامتاني يني توپ سين شان بي دي جانغال ما تي في نيغي امات مبكتي دي نيوات اك يين تي بنين دارس تي سين كور ييغا خامني داني لن كوي دافال دي كور دابرانتيساج دو لاراب بو نيغا خامتاني دانيو بوغ مانا لير عرب مانا لير القران ني تيمي كامل مان كو جانغال سين بوپ فتبارك الله ما شاء الله لولو ñoñu ñoy ñi nga xamanteni ñoo taxa jog cour bi nga xamanteni dañ lañ koy defal ci seen chaîne bi di jangal ma tv xam ngeen ni leçon yi nga xamanteni mo lañu genn ñu ngi nekkon ci di jang li nga xamanteni moy di voyelle longue yi nga xamanteni mo lañ doon jang ba tay ak li nga xamanteni moy an yoy lañuy continuer diko jangale waat ñu ñi wël diko top araf par araf aw gis nga jangon nañ gis nga voyelle courte bi nga xamni moy a buñ ci dé bëgg créer voyelle longue dañuy yok alif ci ginaaw bi rek mu jox la a naka nonu budé voyelle courte bi nga xamanteni modi i ñom tam dañuy yok ya ci ginaaw bi rek mu nekk i budé voyelle courte bi nga xamanteni mo nekk u mom tamit dañuy yok waw ci ginaaw bi mu dal lay jox u ñaaral bay ci ñu ñetti li nga xamanteni long li nga xamanteni an ñu am an moy li nga xamanteni masque bi dañ koy doubler moy trait bi nga xam dafa nekk ci kaw buñ ko doubler mu nekk ñaar moy nga xamanteni au lieu de a da fay nekk an naka non bu dé trait bi nga xamni dafa nekk ci suuf tamit mom tay au lieu de voyelle courte bi nga xamni moy i da fay ñew nekk in dañ ci yok an wara mu nekk in naka non nga koy amé ci u muy voyelle courte bi nga xamni moy u mom tamit buñ doubler masque bi day nek un kon loolu lañuy continuer diko expliquer ci leçon bi nga xamanteni mom lañu fassiyene jangale tay inshallah taala leçon bi nak tay dañuy jël haraf bi nga xamni moy harafu ta gis nga ta gis nga bu fekkenteni dafa nek voyelle courte ya ngi koy am mu nek ta gis nga ta lay doon mais bo ci bëgge former voyelle longue dañ ci yok alif rek bo ci yoké alif mo dal lay jox ta gis ngeen ko gis ngeen alif bi ni nekk ci ginaaw non ñu collé ko gis nga non lay mel nekk ta waaw nga xamni ta waaw fi tamit ti gis nga ti mom tamit bo ci dégé voyelle courte la boko dé def voyelle longue dañ ci yok ya bo ci yoké ya rek mu jox la ti gis nga ko non jox la ti gis nga mu nekké à la fin du mot non lañ koy bindé mu nekké au milieu nak mom amna benen façon buñ koy bindé buñ ci agué inshallah da ngeen ko gis waaw ci exemple moy nga xamni fas nañu yéne indi len ko naka nonu tu tamit gis nga ñom day voyelle courte la boko lay def voyelle longue waaw nga ci yok rek mu jox la tu gis nga tu waaw comme liñ leen ko waxé won danaka système bi ben système la ci araf yépp ñen xasse nand ben bi muy doxé ci ben araf rek inshallah daw da ngeen di meuna nand ni nga xamantene non lay deme ci yeneen haraf yi ci dess tabarakallah ma sha Allah gis nga mudé li nga xamantene tamit moy ta batay buñ ci dé def buñ ko dé doubler muy tan gis nga non lay doon bo doubler ñaari masque da lay jox tan gis nga tan nga yok ci an waaw lolou foko fekk nak mom ci finu baat bi lay nek waaw finu baat bi lay nek waaw boku la voyelle longue nga xamni meuna nek au milieu meuna nek au début comme meuna nek à la fin waye boudé li nga xamanteni moy and bi nak da fay nek toujours à la fin waaw tan à la fin du mot lay nek gis nga boudé ti tamit ya ngi am tin lay nek tin boudé tu tamit gis nga da fay nek tun gis nga buñu jëlé sa tamit gis nga mu jox la sa mom tamit voyelle courte bi mi ngi nek sa bo ci dé créer voyelle longue da ngay yok alif comme même mécanisme bob bi nga amone fa rek bu jox la sa gis nga sa bu dé si tamit gis nga si da ngay yok ya rek mu jox la voyelle longue bi muy si naka non bu dé su tamit non lay démé da ngay yok waw ci ginaaw rek mu dal lay jox su la lay jox su gis nga waaw gis nga mom tamit non lay démé waaw comme niñ leen ko waxé won rek système bi ben système la boko xasse nand danaka ci ben haraf rek inshallah taala man nga ko nand ci yeneen haraf yi waaw bu ko defé budé sa batay nga xamantene dang koy doubler da ngay doubler masque bi sa bi da ngay comme nalé rek da ngay yok benen masque mu jox la san waaw toujours gis nga mom à la fin du mot lay nek ci fin ou bas bi lay nek waaw budé si tamit naka nonu gis nga da ngay doubler rek mu jox la
sin nga yok ci anni à la fin waaw toujours mom fin au bat bi lay nek bu dé sou tamit gis nga non la virgule renversé bi dañ koy wutal ben ciat bu lonk rek bu dé ci yenn terre yi da ngay gis dañ koy doubler comme niñ doubler trait bi nga xamantene ñaar lay doon mu nek sunna sunna kon ñaari xaraf yi gis ngeen ko voyelle longue bi ak li nga xamanteni moy an bi ben wuti nek nu muy deme bu ko defé da nga ci exemple yi ñen ci jox moy ay ha ay moy yo xamanteni ni ay arab yo xamanteni ci composer ay bat basé wu ko ci arab yi nga xamanteni jot ngeen ko jang manam lettre yi nga xamanteni jot ngeen ko jang ci leçon bi ak leçon yi nga xamanteni ño passé gis nga fi gis nga am sa sa fi nga am ba ba fi nga am tan tan gis nga sa ba tan gis nga sa jang ko tay ba jang ko tay tan tamit jang ko boko bolé daf lay jox sa ba tan la lay jox boko wolé mu jox la sa ba tan gis nga bat bi non lay dindo gis nga fi tamit buñ la indi lay ré benen bar gis nga sa bi tun gis nga sa bi tun sa bi tun sa am nga bi am nga tun lolou soko bolé daf lay jox gis nga sa bi tun non lay mel nga ba bi bu collé ni mi bindo gis nga la petite que ciat bi nek na la ci ginaaw da fay dag gis nga ni bindo nga xol ko xamé ko bu baakha baax inshallah taala gis nga fi tamit ñu andi lan la i gis nga ak as ak ba ak tan gis nga i as ba tan lolou soko bolé daf lay jox isbatan gis nga isbatan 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 isba gis nga fi tamit yaangi am ta as gis nga as bi gis nga bi voyelle longue bi gis nga tun ngi am fi ta as bi tun gis nga bi ya bi ni mel ci voyelle longue bi ndax fi collé wut kolé wu mais bu kolé inshallah day am benen façon bu lay jox nga bu defé ta as bi tun nga am fofu lolou daf lay jox tas bi tun gis nga tas bi tun xol len bu baakha baax bi bi ya bi nga xamanteni mo la jox voyelle longue bi nga xamanteni dafa nek au milieu du mot gis nga niñ ko bindé légui chat bi dafa dag deux points yi nek en bas rek mo fi dess ak ben chat bu jog ci kaw waaw gis nga lolou mo fi dess moy ni ngeen gis ni ci kaw gis nga di top ci ba bi gis nga ta as bi tun bali gis nga bu collé ni toujours ni lay mel waxon nañ len ni len lettre yi su fekke dafa collé bu ci nek chat bi lay dag waaw buñ collé ci bat chat bi lay dag gis nga lolou mo ñew fi feñat fi gis nga fi tam ya nga am a sa san gis nga a sa san lolou daf lay jox asa san la lay jox asa san asa san gis nga fi tamit yaangi am a si gis nga sun asi sun a si sun gis nga si bi bimu ko lewul gis nga non la mel ci ya bi gis nga lolou daf lay jox ni a si sun asi sun la lay jox gis nga bu ko le gis nga ya bi gis nga da fay perdre chat bi inshallah taala ni lay mel kon lolou gis nga ko non mu leer nañ ci dars bi gis nga exemple ba li nga xamanteni indi nañ